probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mbooleem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bii bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. ma taxaw xar waaw kay bàyyi très bien ça yàlla jërëjëf yaa mën a fen nga ne boo ma gisee dag may dóor maa ngi nii waxu doo dëgg léegi maa ngi nii léegi maa ngi nii ab ragal nga ab tappet ngeen da ngeen a yaakaaroon Ngoné dina wér ci dëkk bi Ngoné daa am ay bokkam ñëw noonu je suis là maa ngi nii maa ngi nii léegi nag yow dinaa la xamal yaar bu fekkee ñoom yow lañ yaakaar ba tax ñu dépêché la xaw ma fuñ la jëlee ci àll bu indi la def nañ erreur ndax yéen lawbe yi man daal je vois que y a quelque chose qu'on dit pas am na lu leer lu ne ci biir te waxoo leen ko ndax yéen seen xeetu melokaan maanaam ni ngeen mel baaxul melo ngeen melo ba dama xam da ngeen dëkk ay till xaw may bukki ngeen dëkkal xaw may njanaaw ngeen dëkkal mais nduroo ngeen ak ay rabi àll dëgg danga may may rek xam nga dama la leen wax ma waxal ba géex boo pare àll bu la neexee waxal ma may leen nga tontu waxal ma ñëwaat ak yow waxal li nga bëgg a wax len nag naa la ko xamal bu fekkente ni Ngoné xaw ma jàpp xaw ma nu mu tudd yow lay yaakaar ba tax muy indi la mën na seet ku yem a may wala ku gonewee sax waaye mag mi nga xam ne tubaarkalla yaa ngi nii sam yëy baaxut ngay xóot yor saw yat sa taxawaay baaxut yow mën ngaa xeex kenn yow mën ngaa geer yow mënoo wax sa wax baaxut sa làmmiñ dotom na waaye doo ma may ma wax doo ma may ma wax daa lay xamal li nga wax fii yëpp gëmuma ko li ma gëm mooy waaw man lawbe laa maa law Birima ngi nii. waaw doo dara. may sa tembi jor. lawbe dara dégg naa la nga naan ay communication traditionnelle ngeen yow boo baaxoon yaa ngi ci télé yi wala nga nekk ci rajo yi. fii géwél bi fi baax Alaaji Mansour Mbaye la. waaw géwél bi fi baax. Bekaay Mbaye la. géwél bi fi baax bari na yaa beaucoup de ay géwél. ma ni la man chroniqueur laay balaa wan. man a fen xam. mooy bu ngay ñëw ba ngay ñëw. maa ngi nii ba ngay ñëw rek conseil wuñ. laal ma. mais du ma la laalagum. laal ma du ma la laal bu sa heure news jotee dinaa la news mais dama lay wax ba pare doon lay news. lu leer laa lay wax parole nga yàlla xam na ne du ma maîtriser say parole du ma maîtriser samay yow yaay kan yow la ba man du ma wax yow merde xam yow yaay kan ki taa sone nga ci memel ni guy faale wu ma la man bandi Colobane laa woon sax la tala bu leen yaakaar ne xaw ma Dakar waaye mais kii
law yow la ñàkk man ngay dóor yow la ñàkk dóor man ngay dama ko xot man ngay dóor man ngay yow billahi tey laa lay def lu ban ñëw man ngay dóor ñëw doyut ñëw maa ngi ñëw man ngay dóor ñëw maa ngi yow de dóor ñëw ñëwal Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex. léegi nag xam nga lu mu bëgg nu waxtaan ci fi ma jëm ndax fi mu ne coow li bari na bruit bi bari na yaa ngi may dégg léegi nag damaa bëgg dugg ci bataille bi nga xam ni yow loolu nga jàng muy wàllu communication damaa bëgg ci dugg ci rajo yi ak télé gi def délégation publier affaire bi mën a jëkk kaw ñi ko yëg ak ñi ko yëgul saay mbokk ak ñi dul saay mbokk képp koo xam ni bokk nga ci askan wi rek ngay wàlli si dégg nga comme nag yow communication nga jàng ma ne naa la woo déglu la nga xelal ma ci ak ci yoon nga may teg bëgg naa dem Walfadjri bëgg naa fay am émission TFM bëgg naa fay am émission 2S bëgg naa fay am télé yi wër fii yëpp mboolem télé bu fi nekk ak site internet yeeg yooyu yëpp bëgg naa ñu dugg ci wax ak jàmmaarloog ñoom. li nga wax papa dëgg la de waaye tamit nit da ngay ding sa bopp fu la woowul bu fa dem te nga bañ a dem foofu noonu yëpp boo fa demee loo fay defi. kii leen wax leen ci xeex bi ma nekk. papa da ngaa bëgg a sonal nag sa bopp de. ci naka. damaa xam nit da ngay am fu la woowul bu fa dem titi way na ko de. yow xanaa da ngaa xamul ci li ma nekk banaan ma fuñ ma woowul dina dem. xam naa si li nga nekk. dama ne la xeex bi ma nekk par stratégie yu may tëral la. ok. phase bi ma nekkoon mooy dajale bokk gi. wax leen histoire bi fi mu nem. léegi daje naa leen ba pare. waaw foog ma communiquer ci mënumaa toog rek jàpp sama njàmbur. léegi loo siy communiquer. wax ak ñoom woo saay bokk. waaw. ne leen géwal yaa ngi fii dañoo bëgg di ñu néewal joole di continuer di ñu suufeel ak di ñu xeeb ak di ñu tuutal. loolu laa bëgg mu dañ mboolem fu law be mu mën a nekk na nga fa diiñ fonk sa bopp réglé. voilà tu as bien dit yow wax nga ko. waaw nit da ngay dégg n'est-ce pas. waaw léegi boo demee foofu noonu du ñàkkal sa bopp fayda nag papa benn. fan laay ñàkkal sama bopp fayda. dem si télé waaye yow dimbali ma waaye nga naan ma fa ñàkkal sa bopp fayda. yow yaa boo nekkee ci action di ko dox du gisoo ñii di def ay conférence de presse ak ñii di ay point de presse ak yooyu. waaw c'est parce que ñooñu li ñu fay wax. waaw dafa am importance loo xam ne dina jëmale Sénégal kanam mais ba di ko delloo ginnaaw. kon man lawbe gi ma nekk di ko défendre jëmalewul Sénégal kanam. waxuma la lool de. lan nga wax. waxuma la lool waaye dama ne yooyu jaru ko daal jaru ko. léegi maa la woon doon ci wax. waaw maa la woon doon la ci wax laajatuma la ci sa xalaat. ba tey. laajatuma parce que yow xam naa ni seet naa ba seet yow da nga may bëgg a jaaxal sax. papa jaaxaluma la sax. man a fen bay bëgg a de yaakaar ne moom. xam naa ko. sa waay waaw kay yow sax yàllaa la indi. ci la. léegi maa ngi wax ak gone gii. xam nga li may wax ak moom. léegi nag jóge nañ ci phase premier bi. léegi dañuy dem ci deuxième phase. laaj li ngay wax doo ma laaj noonu la demee. ñëpp xono affaire doomu raam yi daa yaakaar man mën na maa gaañ. bilaay buñ ma bàyyoon ma ñuus ko. waa ji ñu tee kii ngóor si. géwél bu bon bi rek. ponkal mi laa dajal waa ji nu mu tudd. mbuub de laa dajal. ci ruq jinne bu sew bi mooy ruq bi xale yi di fobale bu ruq bi sew bi. bi nu dajee mu fees dellu ruq bi. waaw ma ñëw na ko damay jàll mu téye ponk tam ne dama jàll. waaw. may wax ak moom mu saaga ma ndey. ma ñuus ko dóor ko mbét. waay ñu jàppante. jaaykatu ambila bi moo ma téye. waaw moo ma téye mu téye ma. mu jël xuuf sa lax ma. waaye bu ma bàyyi woon mu xam ne maa ko gën a réew bàyyeegu ma ko. yow nit nga déedéet fonkal sa kanam gi nii baaxul defetul di. ay doomu raam bay bëgg a dee. foofu déet. muy géwal bu bon. waaw tekkiwul dara. puub ka tubay. waaw defal ndànk nag. man dafa ne. yii yëpp jóge nañ ci phase bi. phase bi ñu toll léegi nga fekke ma koy wax ak sama doom bi.
phase bi ñu toll nooyu nan dem ak ñoom ci communication. waay xam nga daa gi. kii waay yow itam. damaa jóg ngooneel bul feel sama ci yow itam. yow laay déglu. damaa bëgg nu dem ci phase communication bi li ma bëgg mooy mboolem foo xam ne nekk nan fa di fa wax ak a coow amee fa nan fa dem nan dem ci rajo yi attaqué leen nañu dem ci xew yi attaqué leen nañu samp suñuy pelier. waay ngooneel wuy ma bala ngaa dem ci ay phase xeex xaw ma. waaw. jàng ni ñuy xeex technique communication. waaw jàng technique xeex moo gën. waaye li nga may wax tamit franchement mënu ma cee dem lan mooy technique ay communication tax technique xeex am fi. ñii technique xeex te yow technique. sa waay tee ma laa may ndox. yaru ko xam naa fa ndox mi ne. ah xam naa fi ndox mi ne. waa doo kii nu waxtaan ci. plan bàyyeeguma ko barki billaay bàyyeeguma ko. wuy ma ponkal booy xeex ak moom. yow itam ana sam xel. di ma mat kii di mbu bon bay bëgg a dee. poqutaan yaa ngi xasaw xonn laa lay wax ni bi ma. dalaa bokk dugale ci poqutaan maa ko bokkuma. lu la xamal xeetu poqutaan gi ko ah. ma ni sa waay. daagi ngooneel ni nga ko ngooneel bu ma may riir may ma riir may ma ndox ma naan bu fekkee ku nekk ci gi may ma ndox ma naan bul ma may riir waay li nga may wax dara safu ma ci ñëwal ñu xeex bi waaye du ay technique communication lan la man chroniqueur laa nga bëgg fee jàng ay technique de communication système la waaw technique système la stratégie la waxuma ngay xeexee doole xeex bi système la stratégie la bul xeexee doole bàyyil sa yanji tey toji nen ji nga yor milim la te nga daal di aalu daal di fëgg nit ñeeg di fëgg kurpañe di tëb di mbëkk mënatoo ko ase nga toogal ma may la ndox. baax na toogal ma may la ndox. baax na bul ma may ndox. foo jëm foofu. waaw dama fan laa war a jaar sax baax na may ma jaar. waaye yow kii dee na yow mais kii toj nañ lu bonam bi mu waay. Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Seye Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Seye Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.